Salam alaikum wa rahmatullah ñu ngi ziar ñëpp di leen ndokkel ci aljuma ji di ziar Serigne Assane Kane. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Soxna Aïssatou bu ñu jittale sante Yalla suñu borom tabaraka ta'ala. Te julli ci yaronte bi alayhi salatu wassalam. Sallallahu alayhi wasallam. Nu siar ñepp waye xamna ku la sayin avant tout bokk sante yalla ba nopi alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah haqq hamdihi alhamdullilah haqq hamdihi alhamdullilah al-wahid al-ahad alhamdullilah wahid al-ahad alhamdullilah ala kulli hal alhamdullilah ala kulli hal summa salatu wassalam summa salatu wassalam ala sayyidina muhammad rasulullah ala sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam on ay say bu ngi jitalé sante yalla borom bi tabaraka taala ci façon yi no ngi julli ci yaronte bi alayhi salatu wa sallam julli ko xamni amna commencement ci suñu lammi waye amul fu mu yem ci suñu xol yalla ni yalla yegal lan nuko ci julli gaay yu bax yi dem siari ko ci Madinatul Munawwar sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam def fa suñu ibadat fofu ci julli yi kon ni daw Makkatul Mukarram ci Kaaba ga def siyar yi digante maqama Ibrahim ak Samsam Safa ak Marwa ak yafa aju yep di nuyu ñi am ñep comme téléspectateur ci fofu ci rewma ak téléspectatrice auditeur auditeur encore kep ku ñuy top sini comme média bi ñu lay jox loxo de la siar ñun groupe bi yépp di leen ñaanal ngeen am tawfiq ci barke yonent bi alayhi salatu wassalam mu ngeen dekkal ci soof su tedd soofu ñu wax arul hijaz waye makk ak liko wër bayyi wuñu fenn ñu siar kep ko xamni yaa ngi top di la bëgg ci suñu xol bëggel gu raw gi ñu bëgg yow soxna Aïssa ñu génn da jël avion daw États-Unis d'Amérique 52 ou 53 kon ni kontina yi toll rek état waaw état yi ñu siar leen ñoom ñëpp ku ne fa nga nekk sa liggéeyu kaay sa biir néeg ci kaw yoon bi di ñu diglu heure boo ubbee yem ci ñun rek soxna Aïssa nee na mi ngi leen di siar di leen ndokkeel te di leen ñaanal ngeen am jàmm te am tawfiq amin ya rabbi ba États-Unis état yépp mat nak bayiwu ñu fenn fuñu wara siyaré ba ñi gën légui ndaysan loolu leen taxuna juk fof ñu am yakamti yalla yalla defal leen jamm ak tawfiq mi ya rabbi ñu dem Union européenne siyar wa union bi yépp dëkk par dëkk kër par kër fu wala re nek di top scène bi sini ko média ñu lay jox suñu ñaari loxo di la ñaanal yalla tawfiq ak sutura ak dimbal amin ya rabbi muy goor jigen mak ak ndaw do baye kenn yalla yalla defal ñepp jam soxna Aïssatou nga dem afrique mbolem rew mo xamni wër na sénégal source doomi sénégal yi nek fa ñom ñepp ñu ngi leen di siara di leen ñaanal ñu am tawfiq am sutura ñom tamit yalla yokku jamm ji amin ci monde bi yépp amin ya rabbi pour yex sa bop ci 2022 bi ñi bëgg dugg yalla yépp dox avant 2021 yit na yef yi rancé wu wat ñu am sey yu neex ci goor ñi jigen ñi té am ay xéewal wërsepp am ay poste yo xamni poste liggéey kay yu bax la té bari ta salaire yi ri abdou assis ñu bari ko santé ak ku ne sa franc la mu doon dollar bu bari wala euro bu bari wala cfa comme ça yalla nako yalla defal kep ko xam yaa ngi top bi jay sir wa sallatu wassalam soxna Aïssa bu ñëwé ci réewum sénégal mi siar kilifa diiné yi kilifa aada yi soso suñu ville sainte yi ci barke maam yu baax ya fa nekk yalla yalla yéegal leen ci barke way jur yi te def jàmm ci suñu biir ni borom bi waxe woon rek ni wala hu mutima nuruhu walaw kariha al kafirun
ba fu aduna yam l'islam moy not moy nek en top ba aduna fu meuna yam lolou la waxone xana ca dernier ba muy 120 ane yi mujju 120 ane yi mujju ci aduna nga xamni yonent bi neena ci lañuy dur bombe bi abdou si ñepp faatondo un jour ken do am ko la soor ndax bu baba day fekk yalla mer ci tibirat ak ñaar fukk yi mujju ci aduna dom ju judd ci yoon jo man ni di way sa bay dootu am hein wala ka fi nek ma nga ci am mayta ci souf ok sa yo laaje soxna ci sa dom ji da nga xane mon papa wa xawmako parce que ben ci ben tourne bi da fi def tour bo xamni ndaysan moy lolou abdosis ci kon ken do xam fuko bal bi takke wallahi yalla yalla musal ci lola amin ya rab ci la yalla mer nak ndaysan wo jibril ñom ben tabar rond ndaysan ni den bindu won aduna ngir li comme xamatu ni nak ma am sama keur lakal kan ci fa isanu fi khafi sur fatatuna afwaja fa isanu fi khafi sur fala ansabu bainahum ay bomb yu bari la yalla tire ci rok parce que comme fala ansabu bainahum ken xamatu ko no sante ndessa seigne mi no sante mbok mbok bob bi so comment no sante la wax comme dendal moniko ki limay laaj dum don parce que xamoo wan la xamoo ci la xamoo xamoo jaxata xamoo joba kan moy bay bi wa bu ne ba ken xamatu no sante aduna tukki wallahi na ngi reçoit dem ko bar kreem ben gayen dama yalla bal ne la xam koy papa nokum jëm lool moy problème lool ko andi fi ci man bay bu nga ñaanal ma lo xew mo mën ma len diiw ma juuf parce que batay sama yaay nugo tax ak man ak bëss mi ngi doon bu xalé bu ndaw lañ ko génné kër ga yéne ko ci benn barab ñu adopté ko ko wu jël ay kayitam jur ko ci ñu né ba mag di lijeenti la yegg ni sama yaay mësna am rencontre ak ku tuddu nangam mu dem séti koku ndiko waaw loolu de amon na ma doon sa jëkkër yaay waay duma sa bay ki sa papa mu ne ko da ngay dem laaj ko ndax mun ma leen diw la ngay kere bi mu wàcce ci dëkk bi yaayam da ko gis ci saasi doon ko ci biir néegam ni ko fii loo fi yenn ndax kenn xamul ni may seeyee comme sa gis loolu kër gii ma ne xamuñu am naa doom ji tudd néew tamit borom kër yor jabar lu ko gën a métti xana lu boni boni bo xamul sa bayet kay xam sé ay néna ko wakal gi xamuñu ni mari jur acca passal ta dal delu ndagaru gaw señ bi mu ñew fi christ lu ko gëna metti abdosis manam manam xar mu dag mo xamni xamoo gën gëtt nga wara yew xari sa xam na yeen say dugg sa gëttu xar nga ni yew ko ba gis ko lacc waye di ko xamni xamoo sa bay kenn ni moy say ni maniko ndax mer lutax mo wour mo ni sax mom moma jur waye ben tantam moko ni mo la jur ko ko lu mu don ci kaw suuf borom bi neena yi nak e signe yi di commencer feñ su ne bam bari dama ñew rek rafal affaire bi nga xamni ñepp nan faato ni ñu mu ci kaw suuf lañ leen manam andi ndaraan bi nga bi yoy di defatal yi niñ tudé non lañ ñëw rek pousse leen yobu sawara waaw ñi juddu té mom seen yoon neeku ci juddu gi rek dañ leen la juur rek waaye mbalit lañu motaxit buñu jappé seen yaay ñum ëlëk ca kanam suñu borom ba suñu borom mo leen ban ñoo mu leen kay mu ñoo mu nak diw ni dafa daw moy waaye moy sa yaay sama papa mu ni diw la mu ñu wacc ma ni aduna da xawu ko mo fété bañ xey xey réy ma ni nar may bu sawara ni xawmu lu mëna ko waye mère mom moy jitu ndessa abdassis yalla ñu ci yalla mussal boba té mi ngi commencé dox fi nek ndessa hmm lolu moy li fi nek ni su ko défé kon bu ñu xiaré ñepp ba nopi introduction la won rek ñu dugg fa bo déssé ci penc mi xiar ñi ci salle bi ni jox ñepp ciir ñaanal leen tawfiix ndax kolere gu yaatu gu bax bi di siar soxna aïssatu dina ñaanal nga am tawfiix tam sutura amin ya rabbi te yokku ba yëkko
Allah.